الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مبكي ني تيولو سي غانجاي انفو نيغي لين دي نيو دي لين زيار دي لين نيانال جام تي ديكو ساكو سي ين دي جام بروم بي تبارك وتعالى مو بولا نيكو دافال دي ام بكتي ريك دي ديلسي اك يان سي سين ايميشن بي دي دينه جي يو باخو ديكو ام اديوما بو جوت té nak ñu am bekté diko cheikh ak suñu sëriñ suñu sang Ababakar Sadiq ñu am bekté bu baax Ababakar Sadiq fay ñu am bekté bu baax diko di ñëw diko sé fek ci kër ma sha Allah ci fasiyene waxtaan ak mom ci ben thème muy akhiru zaman kon xamna sang bi dañ lay jox rek nga nuyo ak mbokk yi insha Allah wa billahi samil alim min sharri bina setan rajimi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن القيم المنان خير بلائي وجملة الوباء والسوء على الأحداء كل داء سدد لساني نور جناني سفي أماني وزد برائي مبك جلتي مبك طالبي ganaw bañu sante yalla julli ci khairul khalqillah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sante maulana cheikh ahmadul qadim di ñaanal rahmatullah alayhi cheikh musa ci borom daru ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam ñaw nuyu ak julit ak mbokk julitam way itam nuyu ak talibek mbokk talibem di assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh jere ngeen jef alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh kon ma ngi nonu mu nekkon sang bu mu don nuyu ak mbokki kon bu ko defé sang bi xamna dañuy dugg rek ci live bu ñëk bi bëggon nañu xam akhiru zaman bu ñu waxe akhiru zaman mi nga xamne mag ñi ñu koy jinjul lu bari ci seen ay bind ci gattal dal yow bo ñu ko don xamlel moy lan rek xamna ci gattal alhamdullilah waaw akhiru zaman comme ni turu tedd rek non rek la xawé moy mu juk jamal akhiru mujju lay tekki zaman jamono kon nak turi mom ci jimi bopam mo tekki bopam mo moy mujju jamono lo rek lay tekki akhiru zaman akhiru zaman mujju jamono lay tekki ma sha Allah mag ñu tamit ci seen ay bind nga fi faral di gis ñu lim ay mandarga yo xamne buñ ci tollé mën nañu wax na wala ñom amna yuñ doon juñju ay jamono ne buñ fa aggé lolu peut-être mën na firndel né ñu ci akhiru zaman wala ñu ci waju dem est ce mandarga yo tamit buñ ci xamé yenn rek wala yenn bu féké téwlu ngén ci yenn yo xamanté ci mën ngén ba bok ak mbokk yi ñu ñëw ci inshallah alhamdullilah alhamdullilah rabbil alamin lolu bala mag ñi di ci wax sa yonnati balay salatu wassalamu alayhi moy kilifa ñepp ak ku mëna doon waxon na ci lo xamné xamlé won na né bu dikké na ngén xamné yina nga ci akhiru zaman ci ay mandarga sahir tam ak ay mandarga batin ndax dafa am ay sartu sahir ay tam akhiru sa mën nañ ko waxe non akhiru sa moy akhiru zaman rek am na itam ay mandarga batin waye ci lu fess lo xamne ken du ko yorante yorante bi wax ko xamne yorante bi nak moy kelifa ñepp dam deug la deug la donte mag ñi wax nañ ci waye mag ñi li ci yorante bi alayhi salatu wassalam wax lolu rek lañ ci wax mais dañ ko xëc nak bam tolok deggam bi defi rek waaw manam danaka ñu waxé ko nonu waye fekk na danaka du seen ay waxi bop ndax ñom seen kelifa ken rek la moy alayhi salatu wassalam wa ma atakum rasul fakhdhu wa ma nahakum fantahu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kon yonent bobu nonu ñepp ci mom lañ aju
jamono gep itam ak umma xet ak bu meuna don tam njabot yonte bi rek lañ ndax moy ki baye ko ci yalla ñun ci mom lañ baye ko koko nak mom bu ci waxe da fay matalé da fay matalé bu baxa baxa te itam waxon na né buñ ci aggé buñ démé bokk na ci ay mandarga ba nit ñi mënatu no gattañ lu ci wax ci luy tal fitna wala ñu jëf ci rek la muy tektale mo nek ne kon yeena nga ci mu jëmon ndax fitna bokku na ci li nga xamne daf koy fay moy nga bañ ca wax te bañ ca jëf waye buñ démé ba ag ci fo xamne mënatuñ ca ñaka wax mënatuñ ca ñaka jëf nañ xamne kon lool moy tektale ne kon ñoo ngi ci akhiru zaman lool mom day fay ay wax yonenti bi ci lo xamne lu amul ben wérante lay bokkam na itam ba legi ci ay mandargam ci lo xamne lu yonenti bi jangale la ali sallallahu alayhi wasallam ñu commencé ci mo ndax alhaji malik bind na ci Cheikh Ahmadou Bamba itam def na ci nasiha yo xamne kenn duko yarante amna sax téré bo xamne depp nako ak lolu ñu wax nonu yonenti bax ko muy akhiru zaman ma ngi ni ak téré bi sax am yo xamne bëggon nako ci jukki wax ko ci ay bindu Cheikh Khadim mu melni kon dafa melni jamono ji daf ko fekke won te fekk na téré rek la doon wax xeyte bi yonenti bi itam wutewu ci ak mom parce que téré la doon wax ci ay melo yo xamne buñu gisé tay ay doomi adama melawon ni rek nañ xamne la muy tektale deg deg mo nek ne kon ñu ngi ci akhiru zaman lolu bokku na ci ay mandarga moy buñu démé ba manam danaka ciol gi beuri way ñu rafa lool lool day gis nañ ko boy set tay bo jël exemple bi ci jigen ñi tay li ñuy sol ciol gi téla gëna bari waye tay lañu gëna rafa lé parce que li ñuy sol fatatul manam danaka jotatut kon lam doon wax lool aksi nañ ci tay buñu démé itam tay manam danaka bakkar sey itam denc ñoo na ngeen xamne kon yeena nga ci muju jamono buñu démé itam ba danaka ba mag ñi yeeramatuñ ndaw ñi wégatuñ mag ñi da ngeen xamne ay mel la yo xamne mo ngi tektalé né ñoo ngi ci muju jamono suñu démé itam ba na manam danaka ndaw ñi yakamti at seen aduna ba tax manam danaka torox lootuñ ci sakku xam xam ak itam bu nga wax bu nga siw tax manam danaka nga dugg ci lo xamne danaka du sa wal wala lo maîtriser deug deug di ci wax lola buñ démé ba nit ñi amatuñu manam danaka courage manam tak seen ay laxasay ndax damay wax tousour ne kala mom ci ndëg lay ñëk doga muju ci bop waye bu mujjé ci bu ñëkke ci bop nak ci ndëg rek lay muju lolu buñ aggé fofu nak manam danaka ci jamono lamuy tektale mo nek ne kon ñu ngi ci muju jamono moy bëgga melni ko xamne ya nga bëgga joxe xam xam téw xamulo dara fofu buñ fa aggé rek manam danaka japp leen ne ñu ngi ci muju jamono li yonenti bokkon na ci ay ndenkanem ci ay yo xamne tudon nako ci buñu dem ba ag ci jamono joju lamuy tektale deug deug moy kon ñoo ngi ci muju jamono muy akhiru zaman moy la fin du monde lolu moy li nga xamne ci gattal mu ness nako ci wax ci teunk ndax mën nañ ci fanan yendu ci te du jeex waye dañuy jukki yenn ci ay yu yonenti bi wax manam danaka dal di ci wax bu defé bu fekke ne mën nañ ca jukke len ci yu mag ñi wax melni Cheikh Khadim wala kenen wax ci rek te mu tektale rek ne ñoo ngi ci muju jamono ak mel yi nga xamne mo ci am ak tam niñ ko wara moy to xamna ne dañ ci dug inshallah taala assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa alaykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon deg nañ ko legui est ce que li nga wax kon day firndel ne rek kon ñu ngi ci akhiru zaman kon ñu ngi ci akhiru zaman kon dugu nañ ci akhiru zaman wa mashallah dugu nañ ci akhiru zaman li tax mané dugu nañ ci akhiru zaman moy li ma la wax ni legui te yonenti bi wax ko parce que ñun suñu base moy muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam raja'ul janna bila ta'atin sunatul ma'i furur niyati la suñu wax kon nak tam yonenti bi nak lim wax ken dafa mën ta wax luko foko ken mën ko te itam gis nañ tam melo yoyu niñ koy gisé gis nañ ko bu wër te yonenti waxo na bu ngeen ko gisé rek japp leen ni yeena nga ci akhiru zaman ina ngi ser la fin du monde ndax ni ñu tay fitna tay gaay yi dañ ci bëgg wax lool au lieu que manam danaka ñu noppi ci wala ñu bañ ca jëf manam danaka pour bañ ko taal wala bañ ko yok waye nit ñi mënta ñu lolu li tax mënatuñ ko nak lolu moy tektale ne kon ñu ngi ci akhiru zaman té lolu bokkon na ci benn bi nga xamne yoni bi alayhi salam waxon nako té lolu mom lu ñepp di bokk di dundula mom muy man di yeen ak ku mënon yalla xol ngeen rek suñu ni mel tay manam danaka bo defé tay lu rafet tay mën nañ ko gasul ko waye il suffit tout simplement nga def njumté gaay tassare ko ci aduna fi tay te pourtant xeyna jombul def nga lu bax lo xamne mënu nañ ko ci yow way diko def manam dafa melni kon ñaari mbuss nañu gaddu benn bi dañuy dag ci suufam benen bi ñu bayiko non bo defé lu rafet ñu def ko ci bi nga xamne yow dag ci suuf bo defé lu ñaaw ñu def ko ci mbuss bi nga xamne dara dañu ñu publicité ko alors nak nit ñi diko bëggé diko ko te amalo len ben jariñ lool moy tektal ne kon ñoo ngi ci akhiru zaman lool rek moy li ci ne te lolu ay exemple la yo xamne ay wa dekh ji dal la lool dafay lo xamne non na disconvient mi lool leer la lool moy li ci ne lool moy li ci ne lool moy dañuy dund motax ñoo ngi ci akhiru zaman parce que melo yépp tay fimu toni dafa feñ fang mom waaw bila chacune nak mom ci lo amul ben wérante mom
machallah barakallahu fik ya oustaz legui mag ñom xeyna yaay ni yor sax téré señ bi legui señ bi buñu démé ba jamono joj ñom lan lañ wax né mo fay am ci jamono joj wa jamono ji gis nga señ tuba bind nako dama né wa bahdu fa hazi wasiya nafihatun jamilatun sufiya ko defé nak gannaaw gi nga xamné def na al hamdan lazi jalla wal kiram suma salatu ma salam di li ci yonent bi comme nonu mako don defere nga xamne mom bala daram mo leppam mom sallallahu alaihi wasallam ko dafa melni fam wax ci amassal ne ba du fa tawhidul lil khismaini gis nga ko moy gannaaw bu ma sante yalla julli ci alayhi salam mom dafay sante yalla bakko ko kagn ko deug deug manam dara ka julli ci ki nga xamne moy sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga xamne moy sang mbindef yep di serignam di reference am ci lepp te mo suko moy ci lu meuna dun ci aduna suko defe koku mom danaka du ñak bala tambali daram day julli ci mom té lool moy li war julit bak yalla bo paré nga julli sayyidina mo sallallahu alaihi wasallam moy li ci né moy faté ak salatu fatiha suko defé mu daldi nak wax fi ben ay way yo xamné danaka umma gi ci bopam la ko dimbalé ci yelen ci manam danaka mandar gay nga xamné buñu démé ba ag ci akhiru sa dana feñ suko defé itam woné ko bu pa ba paré aussi wax itam li nga xamné moy tax manam danaka mindef mucc parce que tay lo xamne danaka mukki sax danaka dafa jafé lo parce que dañ koy dund moy sur quotidien 24/24 on n'est pas absolument rien dit sur la question lolu moy li ci né motax bimu ñëwé dafa wax né mune ay mandarga yo xamne danaka dana feñ ci akhir zaman mune buñ démé tay ba manam kuruj bari na ngeen xamne yeen nga ci muju jamal buñ démé ba wax lu dul deug gëna yombu jam ñi wax luy deug na ngeen xamne kon yeen nga ci muju jamal su ngeen deme itam ba manam danaka lek alal jambour disatul ci xelu ben bi nef lolou moy tektale kon yene ngi ci xamuju jamon tay riba ken faletul danaka conséquence nga xamne mën nako jural jam ci aduna waxuma la sax ci alakhirah ndax sa aduna lay ñeuk yak bala yak sa alakhirah lolou buñu deme ba ag ci zaman bo xam tay ji nit ñi faletuñ ko oyof na tay ci xelu juliti jappale ne yene ngi kon ci akhiru zaman señ bi neena buñu deme nak ba ag ci fo xamne moy yalla fim toll ni disatul ci xeli juliti ndax oyof ci toll faletuñ ko jappale ne kon yene nga ci akhir zaman te lolou moy li am moy yalla ni waron mel tay ci xel julit ci bëggum yalla dem sayyidina muhammad rasulullah manam danaka melatu ko tay moy yalla comme mozo ci ñun tay ñangi deug ni ñangi fen ñangi xuruj ni ñangi ndialo ñangi nan sangara ñangi def mu ne pratique yoy buñu demé tay bo mu fessa fess moy tektale ne ñong ci mujuk jamono buñu demé ba jam ni fim ton ni delo fim gannaaw ci seen jëf yu ñaaw yoy nga xamne day mbir yo xam sa terni le cœur du croyant jappale ne yene nga ci akhir sa lolu ay mandarga la yo xamne seigne touba waxna suñu demé itam ba manam danaka jigeen ñi odotuñ amatuñ kersa danaka goor ñi mel nañ ñi ño xam dañu nekk ci kaw garab yi jigeen yi dina fa fekke buñu aggé fofu rek zaman bo buñu fa aggé rek moy tektal ne kon yene ngi kon ci muñu gemon te xol nga ko fimu ton danaka legi goor ñi sax xeyna ñom ñoy bañ way jigeen ñi mom deyna wax bal yasubillah yalla xam deyna danaka tagan nañ seen diina lol te itam fegotuñu buñu aggé fofu nak danaka nga xamne moy yalla yembul na lol legi alors moy tektane kon yene ngi ci akhir zaman yene ngi ci mujuk jamon ay mandarga la yo xamne seigne touba wax la ci buñu demé ba mag ñi nangotu ñoo jaamu yalla ndaw ñi nangotu ñoo liggey la muy tektale moy kon yene ngi ci mujuk jamon suñu demé ba ñi wara tollu ci sey defuñ ko yene ngi ci mujuk jamon muy ay yo xamne tay daf ko def ben jumla manam daraka laye ko ummat muhammad sallallahu alaihi wasallam mom chamad bamba ak khadim rasul ci akhir zaman len ci lima jukki wax la ko waye mën na amna yenen yo xamne te dañ ñew inshallah rabbul alamin ma sha Allah lolu leer na nañ wax deug yalla leer na nañ kon dal mbok ñu xamne jamono ji ñu dund kon ñu ci akhiru zaman legi comme ñu ci akhiru zaman te mu nek ay fitna yo xamantene wala sax ay ñawtef yo xamantene wax deug yalla julit bi war na ci baye xel legi julit bu bëggona moytu yenn yi mom naka lay def ba mucc ci yu mel nonu wa julit bu fekke ne dafa bëgg mucc ci yu mel non parce que gis nga ko yermande amatul lolu moy tektale ñu ci akhiru zaman ñi am dimbalatu ñi amul yaangi deug ko defé musiba day daldi am parce que tay li sayna ali waxon karamala wacha waxon ne watna ne li borom alal yi di nosé moy li miskini momon ci sen alal te joxuñ len ko waye yalla lim may mom nos xaju ci lolou moy deug parce que yalla mayul ben jamm nos xaj su ko defé buñ démé nak bu ñak yermante fim tolli manam danaka alors am ci zaman bi rek japp len ne moy tektale ne ñu ngi ci akhir zaman parce que ñi am dimbalatu ñi amul ñi mën dimbalatu ñi mënul ñi wër dimbalawu ñi wër su ko defé fofu buñ fa aggé rek japp len ne ñu ngi ci akhir zaman buñ aggé ci itam manam danaka togn ba paré am deug lolou moy tek ne kon ñu ngi ci jamono jo xamné akhir zaman la
c'est la fin du monde. Togn ba paré am deug té légui lolu moy dox ci atta. Waaw waaw. Ba lañ dess. Da ngay togn ba paré wëlbati ko manam danaka am deug. Su ko défé fofu buñ fa aggé rek tay. Manam danaka xam leen né ñong ci la fin du monde ñong ci atta ça. Seigne Touba bind nako ci président ci lo xamné amul wérante. Légui nak ku ci bëgg mucc nga ma laté dañ ngay def. Ah ku ci bëgg mucc wax nako légui ci alcorane moy alcorane la parce que fa in tan zahtum fi shay'un fardu ila la bo lolu moy deuk su ko defé nak comme nak mbiri alcorane moko atté ñom dañu deuk manam danaka tawilan ñuko buñ bam gëna wéx tal ci ñu il va falloir fim toni manam danaka def liñ wax retour au berkay may wax toujours né ciuj bu bëggé fanan ci jamm dafa wara dem ci lafu magba lolu moy deuk wal asri na insana la fi khuzr lolu moy deuk ku tende fal gudé alé té gudé alé bu ki réra la kon ñun ci yalla lañuy muccé kon dañuy déllu ci mom buñ déllo ci mom dañuy mucc ci yu bon yi nañuy déllo ci mom nak moy fexé manam danaka daw laq ci ñi nga xamné manam danaka ag nañ ci yalla bu nopi di yaré moy cheikhou murabbi yu rabbi ruh wa yarha ila llahi fala budda daqla aljanna ko defé nak lolu moy mo tax sax té arxol moko wax parce que waxna la ko légui ñun suñu dalil kitabullahi té du momé lu kenn itam yalla mo né ittaqullah wabtaqu ilayhi alwasila ay wajjahidu fi sabbi ko defé lolu la wasila munta ñak moy rek lay tek itam tay mo ngi melni nga joggé dakar dëkk ci ganjay man la oustaz ban wasila ban moy nga jël nga né mo bis la jël wala cette place ainsi de suite moy fi nga xamné fa nga jaar ba amuna ak ci ganjay tay su ko defé munta ñak suñu digënté ci yalla dédé parce que mohammed rasoulallahu alayhi wasallam yonent bi nga xamné tay ñepp ci mom lañ baaw dafa amone kilifa ci sayr moy sayna jibril gis ngeen arfaran fim jaar ba fim accès ci jibril ak tam yonent bi ni ko jibril doon jangalante ak mom muy lo xamné lolu kën du ko yonenté téré yox nañ ko su ko defé kon koku dafa melni sayna jibril mo nekkon serignam te gis nga ko jibril ñong ko bënd ñong bi ne dara jam ci daraaje sayna mo kën du ko yonenté waye nak tam yalla mo bëgg nit ñi jaar ci jam yalla mo bëgg rek jam ñi jaar ci jam parce que su ko neexon tay mu bindé ñu comme ni mbind adama kën du lo xam am kentu loxo yaa waye yalla dafa sakal muhammad rasulullah kilifa bu jigen sakal ko kilifa bu gor ba pare manam mu bok ci ñun ñu seppé ko ci suñu bir yebal ko ci jam ñep ak mu non lola moy tekki ne yalla mo bu jam ñi jaar ci jam kon serigne mënul ñak waye ban serigne tam serigne bi nga xamne tay da fay dox sa digënt ak ñaawte fi té serigne touba mo koy woy ci ukhal bu kaw ala sadati am wati ya nga deug yam o bi taqwa susal nafsi jumlata yaay ul man minal mawla saniyat ñoñu lay wax dit waxon nako ci masalik di nan bala ngeen di jog di dem setti barki serigne wala bala ngeen di koy akki di ko jox sen bop da ngeen def sen ay recherche waxtan bil rijal qabla shukma wala tu shay umran aw zahraba loloy deug kon na nga def say recherche su fekke ni ki ngay jokku ci mom tay deug la ag na ci yalla bu nopi di yar mat nako ci sayir ak ci batine fi funun yep la wax mune nang ko jox sa bop te melni niw ci kanam waye nak il est formellement interdit ngay jox sa bop ko xamne tanewu la ndax su garab la su tuddu la dula may kër da falwar aussi lolu aussi ñu xamé ko en cours de route parce que naxate yi dafa bari motax mu wax na kep ku bëggu sa liggéey ag da nga jokku ci walew yu motali da feñ ci lu leer nañ ne lepp ci serigne ci dañ lay téy way duñ la xamal dara kon lolu moy li fi kon juddu la du askan la du waxtu du may xam xam la xam xam moy yonent kon nak bo référé wo ci ñi nga xamne deug deug manam danaka ag nañ ci yalla di bonop di yar am digal yobbo jam ci yalla takol ak ñooñu te baye len sa bop te xamne danañ la foot ba nga set wetch ba doto da ngay do mëna def sa bakkar sa doko mëna def te da nga dis ciow ba boko xalaté doko def sa dank dul xana bari ko def sa fofu nak ku fa mëna yobbu jam ko ne koko maté nako ci sahir mot nako ci batine jox ko sa bu fa and ak mom te deglu ko te am kilifa nak parce que boy set lu beuri tay ci yakku yakku jamono tay ñak kilifa ko and di jëf te amul won digalu jëf di wax te amul won digalam di yu bari e bari lër ci nit ñi jëf lu moy manam autour rek ak tam aduna bu ñak solo bi di out ci ay kenn xamul yow deyna wa ko defé lu muy lo xam dañu nek dafa nek suñu quotidien ñong koy dund ñong koy dund kon bu ko defé la falawar ñu delu wat ci daara yi ya nga deug demat guess wat serigne ci ñu andal itam bu baaxa baaxa baax c'est tantal suñu and ak ñom parce que ku ci nek tay bo jëlé sa bop jox jaam du jaam ba tax nga jël sa bop jox ko waye yalla sa borom bi subhanahu wa ta'ala mo tax nga jël sa bop jox jaam ci jël bopam nak jox la te yalla tax mu jël bopam jox la dang ko wara delo yalla bo noppé ci mom ndax dama wax ci sunné top lo dul xam bokul ci am fulu nit ki lum top bam gënal ko bopam loolu bu ko naxul bopam la ko wara fi te looloy deug deug la te lu ci nek itam dama ko tek fu leer fo xamne alcorane karim la waye tam waxu yonent bi la hadith yu kenn lu wérante la ak tam ay lenn ci ay nasiha yo xamne ñu bax ni ku melni cheikhul qadim wax nako jëme ko ci ñepp tam parce que notion de fraternité mom da ci jé bu baxa ba setu ci ki mourid la wala tidiane la wala qadir la wala dara setu ci loolu mom da ko def rek manam danaka xalisan li wacc ci daj la motax mo def ko di djublu ci tam digé ko sey na ligéle ko sey na motax salam ah ma sha Allah kon dal joxna solution bi moy ñu delu ci yalla rek ci jangale yalla ci téré yalla bi ñu delu fofu ci ki kon oustaz est-ce que kon akhiru zaman ndax day tektale ne yowmal qiyam manam bes penc leg mu taxaw ba akhiru zaman
tektalena ne bes penkel ak mu taxaw tektalewul ne bes penkel ak mu taxaw parce que ni mi tollu ci jamm bi bokut ak nam tollu ci yalla itam parce que kenn ku ci nek fi ngoy deug rek moy fi sa dundu yam rek mom fo non rek ngay meuna jappé muju jamono ak tam manam naka yiñ fi dundu te nga xamne yonenti bi waxon nako te muy lo xamne ay exemple yu patent la lu ñuy gis la lolou bu ko defé lolou kessa la waye nim tollu ci jamm bi bokut ak nim tollu ci yalla bañ koy wax yagna waye aduna tuké gol bo légui ñun ni phénomène biñ ko xamé la parce que bu xasse bu tuké te man do légui nak li ci légui moy akhir zaman manam tanaka beut bu set mo ngi am muju jamono beut bu set ak tam adna bu tukki beut bu set ñang ci dal parce que ku dess adna tukki sa yomal xam taxaw deug la ku dé rek sa bop taxaw na tayent bi lool la wax ah waaw lool la jangale waaw ku dé rek sa bop taxaw na kon lool la mën nañ ko dégg nonu na waye amna itam benen dégg ni sax amna parce que dégg yi duñ ben waye ku ci nekk itam waxal ci niveau bi mustafa bi waaw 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 ci ci am solo parce que gëna compliqué deug la deug la deug la deug la ma sha Allah ma sha Allah mbokki mbokki xamna lolu sax mo nekkon presque lay gi nga xamantene mom la mais ba bëggona amul leen lo xamne dang koy indi ci dang ko ci dolli ci jotaay bi bala ñoo tej mais inshallah dina ci wa lima ci bëgg dolli ci jotaay bi rek mo nekk ne nak li ma fi bayyi wa li ñu fi andi te bayyi ñu fi rek xam nga ku bax ki radiyallahu ta'ala anhu seigne Saliou Mbacke dana wax wax ju am solo mu ne doomi adama bu ne yalla sakal nako ñaari biir biiri jëmmi bopam ji ak biir bamelam mu ne biiri jëmmam ji bam ko itel ndax kiko bolé mom warlu nako lum ci def waye bamelam nay item ndax lum fa def lu ko fek kon lolu résumé na lepp bu ko defé nak lolu wa taqifima attaqallahu dar la wala tan sa mu ko mu ko ya koy galé lolu moy defi ne kon nak aduna bi mom deug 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 la dañu na amul solo parce que li ñuy jëri ñomal xam fi lañ koy liggé kon amna solo ci xam li la fi bayyi xamne amna solo lol kon lol mu li ci war nañ ko ci def waye buñu faté suñ tiray bamel buñ ko faté ko defé nak ñaar yoy mom day lo xamne dafa indispensable à l'existence humaine ba fa falloir que ñu associer ñaar yi nga bu ko defé manam da naka fexé manam liggéey ci aduna ba melni ño xam duñ fi jog waye tam jaamu yalla ba melni ñu wara wacc liggéey suba lol nak xam xam mo ci mëna dimbali lolu xam xam mo ci dimbali jaam parce que liggéey ba melni ko dul dé waye tam jaamu yalla ba melni suba nga fi jog lolu xam xam mo koy def nak motax faaw aussi nit ñi manam da naka fexé delu ci xam xam parce que lolu moy ligene am solo man fofu lay wax xam xam rek xam parce que xam xam lam lay won nak tam waxna ko ci be passé te beut du la ko won nit ki limi xol te gisuko amu ci xam xam waye li nga tek sa beut am ci xam xam bu wextal lolu yakar nan sa beut tegg na ci lolu kon nak la richesse de l'homme en terme de savoir waye tam xam xam bobu itam manam danaka dang koy sakku te yalla sa borom tax nga diko sakku waxna ko ci jama conférence ci émission bele passé richesse le savoir pour la face de Dieu et non par rivalité et ostentation n'ayez pas parlé c'est à dire le savoir d'attirer les gens et non plus de dominer votre génération celui qui recherche le savoir pour les raisons suspensionnées, son action contribue à la destruction de sa pitié et il aura ainsi troqué sa vie de la contre ce bas monde et gaspillé ses efforts. Quelle vaine action, car le marché qu'il avait conclu est perdu et sa transaction est un commerce sans profit. C'est ce que je fais. C'est quoi le fait? Parce que vous, quand vous avez dit que vous amul sens ça équivaut à zéro amul ben jeriñ ko defé nak ñu fexé kenn ku ci nekk nak manam fexé manam danaka départ dem ci sa borom ñun benn borom lañ am té moy rabbu sama wati wal ardi mo fay dox ko wa ya borom bobu nak amul borom yalla moy bur bi amul borom bu ko defé lolu aussi xam ko da fay watte ci ñu su ko defé mais ñu delu ci lolu buñu delu rek dañ bugante dañ teggu ci li neex yalla itam parce que réré gi tay deug xam ñak xam xam la rek parce que amna lo xamne boko xamé doko def bo gisé sax ñu nan la manam yalla bo dem bo aggé ci mom doto am bakkar parce que boko xamé do dem safara parce que boko xamé do def bakkar motax deug la kenn duko xam diko moy ci dara ak lu mëna don ci aduna parce que moy yalla mo poison yo to lo amul bu ndaw mëna la ray bu mag mëna la ko defé lolu ëpp na def nañ fexé manam danaka out xam nañ fexé out xam seigne touba dafa wone là où aucun savoir n'est possible il ne faut pas perdre son temps en s'adonnant à des pensées qui ne mènent absolument à rien méfiez-vous donc des assemblées qui mènent purement à la perdition donc wax ta sawu siqar té ndaw ñi la ko doon wax su ko defé nak waye tam waxam baane ya masara subhan in qiftum ala hajal faqaddimu talu man la amat kon nak xam lu len def ju bax bu am lu xam yombu tu sax kon il va falloir que ñu def retour au berkay li jënt suñu digënté suñu borom deug deug moy lan fexé ba lepp lu ñu def tam ñu tek ko ci siratul mustaqim lolu moy li fi ne mais bu fekke da ngay tara tanaxi mom du mëna soti tanaxi fi nek rek waaw yow ya nga yangal ko xamne yow du lolu waaw su ko defé liñuy def lañu fexé liñuy defal yalla ñu xam atay parce que bu leunte ci ñun day aram ci ñun te borom laxtari wax nako aram na ci mu kala mu dugg ci liko leunte ba kar mu ci xam atay yalla wallahi walu may ji bu ala mukallaf mo ci teggu mom la tije tere ba tasqiqu imanu suma mahrifatu li ñeuk te wat ci mu kala moy mu wërël nga mam ngam mu wërë te xam ko amu ja deug la waye gannaaw gi kan suma makhrifatu kum wara xam yalla la wara xam boromam jam boromam rek la wara xam lolay ngor lolay deug oustad lol rek moy bu ko defé ñu ñepp fi xé rek manam da naka
deug la muna jaamu yalla jaamu bo xamne du am sikki saka parce que lolu moy ne am solo tank yeen ak may jaamu te seen jaamu gi mo ngi nang ci am sikki saka duma ko daw jaamu yalla gu sel la yalla nang dama ma umiru ila li yahbutu llah mukhlisina lahu din ko defé nak ikhlas bi dafa am solo lolu ci jëf ak jumma do def khalisan li ba ci llah te yalla rek tax du outur du out beug du dayo du dara waye def te yalla rek sa borom subhanahu wa ta'ala tax lolu jaamu ne man nako bay xel jamono ju ne ak sa suné ndax moy def adinam te itam alakhirah mo koy def lolou moy li fini te ñom ils ont levé tous les coins du wall do été très clair bo démé ci yentiba ali sallallahu alayhi wasallam ken gënu ko leer ay wax bo démé ci ku melni cheikh ahmad mamba khadim rasoul ken gënu ko leer ay wax bo démé ci ku melni sina imamullah al mahdi al mundar ken gënu ko leer ay wax bo démé ci alhaji ibrahim ñatt naka nonu leral nañ dal wax deug yalla wax nañ jam ñi deug bind nañ bay fi jëf nañu tek seen bëc kon fiñ ton ni ku reer da la neex rek waye mom ku bëgg gënde ko mom bismillah ay lampangi ci rew mi yo xamne ku len ak te yalla tax nga ak len ñu def ci yow yalla bu ngay ko ñoy nak ñoy ñi nga xamne c'est les vrais cheikh ñoy ñom ñoy ñi nga xamne buñ ne serigne ñoy ñoy serigne deug la ñoy ñu duñ ay charlatan ay serigne ñom dañ lay gënd ñom dañ lay jël ci len dem jëbbu la ci leer te lolu dañ ko wara baye xam ñun ay ndaw lañu ken waruñu tadd ci dara waruñu topu sante waruñu topu juddu waruñu topu askan mo pare mu juddu yonent bi rek la ko yag na te ki gën ci jam ñi lu mu nakramakum indallahi atqakum bil istibai la ci seigne ma wax ko masaliku gen kon lolu moy li ci ne kon suko defé nak nañ fexé deug deug manam selal suñu digënté suñu yalla su suñu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala selal suñu pass pass lepp lo xamne ñong koy defal yalla ñu tek ko ci xam ci li muñ ta ñak la wax lolu moy li ci parce que yalla kenn duko jamu ci yakar nak fa ay texte la waaw fa il va falloir nak manam se référer au texte bu paré doga nak atia muna nak am départ bu baax mais si toute fois que base bi baaxul du baax parce que bâtiment mun na bu rafété ni ci kaw té fondation bi baaxul munta soti ci souf la jëm mun na am bâtiment ci xour jëmono no waay manam nak bu taw yi xexé bu ñëw nga yex bâtiment waaw loolu moy li ci nek nak loolu mun na moy ci mun na moy ci bu baaxa baaxa baax kon nañ fexé manam danaka baña démé ay sikki sakat yaakar na fokk na dédé ay kilifa yu baax nga ci réew mi ñu ko maté ci funoon yépp nañ dem ak leen jox leen su bop té muy dëgg ci ñu su ko défé liggéel leen loolu nak dégglu leen su boba dañ ko def ci ñun te buñ ko defé ci ñun dañ ko mëna taxawé bo bu ëllëgé duñ wax duñ jëf lu yaq wala lu ñuy juro fitnay bammel bok assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëngën jëf wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon oustad lool la na yakarna ku dégg da nga xamné limi wota leen kessela moy bala ñoo dem di jaamu yalla nañ jëm xam kan moy jaam kan moy yalla wa nopi yalla boko xamul ci ay erreur rek ngay dëkk il faut nga xam ko te lool lu koy may moy nga fo nga dem jangé lepp lu ñu def tamit néna nañ jital xam xam ndax xam xam mom yakarna lamp la rek ci lendam mo lay nital fi nga jëm fepp mo jëm kon oustad xamna dañ lay bay nga joxe sa cadeau yu mujju inshallah alhamdullah sante rek sante len bu baakha baakha baax te di len jajjifal jamono ju ne sa suné parce que li rek moy dekk te it li rek moy njeriñu aduna ak alakhirah parce que jotay bi gatt na guduna sante yalla manam danaka bu feñe yomal xam ken ci jundu seug deugla li yalla ay kesse rek la ni yalla ay kesse la ñun ñep tam manam danaka ñuy doomi dekk bi muy waxtu sunna fi nga gane bax bu baax fekk la lo am dang ko fay def te lolu moy deug duñ jégané ay borom xam xam fi dedet lima ta xam ci lo xamne manam danaka warul ñak ci julit bi yalla am na ñu ko dimbalé ci dekk bi nañ dox ak leen rek te valoriser liñ yor nit day gëm bopam deug la nit du gëm sax bopam yalla rek lañ war ci way nit day xam bopam waaw ok bu xamé bopam rek xam borom ci yonenti moko wax wa man rafa na su rafa rabaw lolu li ci ne ko defé nak ñu valoriser lolu itam manam parce que bo gis ñu tak la xay li gënt ci ko ci bi pour andi ko def ko suñu dëkk la dafaré ko suñu dëkk wa su ko défé ñu melni yeen tay dëkk dëkk buñu gëna bëré ci dëkk bi rek gëna baax parce que tay mënu nañu yu doon ay ndaw ño xamné alors danaka leneen moy doon suñu ité budul l'islam amna fi ci dëkk bi ño xamné ci lu yaq rek lañuy xey ci ci gon té kan indexé wu len té ñoo ñoo war indexé na parce que ñoom danaka liñ nekk amalu leen jëriñ aduna amul lañ jërñu alakhirah su ko defé lolu lañ wara battre en bresse mu jog fi le plus rapidement possible parce que day yak té lolu baxul té ajjul ñokoy def ajjul kon nak ndaw ñu melni yeen tay ak kassa buñ fekké né seen 24 heures yépp tay l'islam la mag bu baax bu am ciir la wax du ñaawlu li ngeen nekk ni mag bu baax la wax bu am ciir du ko ñaawlu dé du ko ñaawlu parce que dama wax tout la mémoire ne va chercher que le fagot de bois qui l'intéresse lolu moy li amna ño xamné né leneen ñor donc ñi bëdi escrable ñi di carte mariage ñi di wa affaire tiaxan ñun ci lay leen la muhammad rasulullah ci lañu xey ci lañu gont lool la kon danaka lu fi bax yena ko def ci dekk bi lolou kess la kon ni ñi faaw ñu defar seen jikko yi mëna defar société bi nit ñi buñ baxul rew mi dara du fi bax legi nak li tax ñu bax lolou xam xam moko def ci ñom parce que julit deug dafa wara fexé ba lu muy japp wala mu diko bayyi fekk xam xam moko ko japp lu wala mu bayyi lako
lolou mot na xam ko defé nak ndaw ñu mënd yeen deug deug dañuy sawar pour tok ak yeen du ñu déranger tam bu len neex ci aduna andi len machallah man dañ de ci pal mon pour le savoir waaw mais nak man chercheur lañu waaw non parce que bo ba ñuy teud ci bambe dañuy xam dañuy jang rek machallah ci lolou lañu fassene jeexal suñu dund bu tak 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 ci dimbalé ko xet yont bi liñ leen tané bok lolou man ci lay gon ci la andal ci bodi ak ko mëna doon ci la sante ki tam ko le rek kon tam ma ngi leen di sante cyant gu tole ni deug deug manam danaka ngeen di def sen ay émission ay tam yu am solo di ñew fi ci dara yi di ko fi sakku sakku fi samay kaddu war ko tassare ci aduna fi lolu lu am solo lo xamne yalla yalla bokku feyal ñu leen bu baakha baakha yalla yalla degeural ande bi bu baakha baakha barke ji muy barke dal yi mu neew mu beuri yalla ci dajje ngeerumal yalla amin amin def ci tam fi mi sel yalla xam nako yalla nañu ko fa nagule fi mi sel de xam nako yalla nañu ko jegalé fofale jam moto waye moto jam moy bu defé erreur mu rectifier wu te fassene teggu ci yoon lolu moy li ci ne oustad salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jere ngeen def alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kon jere def bi kay yo gëna yello yow mi deug sey yité yépp waye nak dañuy wax né professeur gaay dañuy wax né da nga deug sey yité ñew waye ki nga xamanteni jangalé moko taxa jox yakarna buñ ko way jotay jang dañ ko wo ci ay yitem donc yakarna lool rek motax parfois dañ la bëgg remercier mais dañuy xamne tamit ci sa liggéey nga nek ko défé rek mbokk yi kon mu nekkon Babacar Sadiq Fay ñu gën ko xam ci Sangu Fay machallah bi may ñaare yoon mu ñi dalal ñu am mbékté bu baaxa baax à chaque fois rek du bokk mom jotay yu melni ndax sa yo ñëwé da nga am lo dégg ci mom lo xamantene peut-être yow sa xam xam agu fa won wala tam mbokk yi say ñëwé dinañu gindé ci lu bari bari lo xamantene dañ koy faral mo day faral di nek ci ñun ay problème bu ñu xam ko kon machallah ñu ngi lay remercier bu baax baax dina ñaanal yalla tam yalla bayila ba ci kanam kanam yalla yok mebet lepp lo bëgg inshallah yalla japp ci kon mbokk mi nga xam mbokk yi nga xamantene yeen dem tewlu ci Gandia Info li lañ leen indi won ci seen émission bi di neñ di leen jox rendez-vous benen yoon inshallah inshallah الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد المال